sénégalais yi que tey lancé nañu benn mouvement bu tudd la marche des territoires Andu Nawlé ma ànd ceeg samay nawley maire ay nawle élus locaux ay acteurs territoriaux mu samp ko tey fii ci Saly 19 septembre 2024 mu doon mouvement boo xam ne bii dafa féete kaw parti politique yi ndax ci biir mouvement bi am na ñu nekk parti socialiste jóguñ ko am na ñu nekk APR man mii ca laa bokk te jóguma fa am na ñu nekk AFP di jóguñ fa waaye mouvement bi li ko yëkkati dafa féete kaw ay parti politique parce que li ko yëkkati mooy fexe ba suñu territoire yi ñu dégg seen kaddu ci biir assemblée dañoo jàpp ne ñun maire yi ak acteurs territoriaux yi suñuy doléance ak suñu préoccupation dañ ko war a porter à l'assemblée porté wu moo tax ñu bëgg ay député yoo xam ne ci ñun maire yi lay jógee ci élus yi lay jógee ci acteurs territoriaux yi lay jógee pour que bu ñu demee assemblée saa yu ñu àddoo problème municipalité yi problème localité yi problème communauté à la base yooyu la ñuy évoqué à l'assemblée duñ fa dem parce que parti politique bi moo leen dicté ñu wax lii wala ñu wax lee mais dañ fay dem ngir coono yi nga xam ne ñun élus locaux yi ñoo koy dund au quotidien auprès des populations loolu lañ koy wax donc loolu rek la muy mouvement boo xam ne bii tey lancé nañ ko ànd ceeg ay collègues maires yu sakkan yu am solo ànd ceeg responsable yu nekk ci département wu Sénégal yëpp fas yéene incha allah déposer suñu liste nationale déposer ay liste dans tous les départements du Sénégal pour que véritablement ñu mën a représenter nos territoires au sein de l'Assemblée nationale. waaw xam nga li ñu jàngat mooy ñun ay maire xam nañ ne développement wu Sénégal ñu ko jógee ci kaw ñëw ci suuf la war a jógee jëm ci ñun ñëpp expérience bi ñu am ci gestion municipale maire boo fi joxoon moyen yu dox dëkkam dootul manqué ndox dootul manqué courant dootul manqué école dootul manqué poste de santé commune yi nga xam ne xaw nañoo am tuuti doole rek wane nañ exemple bi fu mel ni Malicounda fu mel ni Sandiara fu mel ni feneen kon ñun suñu conviction mooy taxaw pour que gouvernement bi xam ne développement wu Sénégal bu mu réussir ko collectivités locales yi seen budget yi muy fonds de dotation yi muy fonds de concours yi muy lépp loo xam ne lii rek dafa jëm ci askan wi à la base dañ ko war a yokk dañ ko war a doole te loolu def nañ association RADER bu xeex ci ba am lu mu ñu indil waaye jàpp nañ ne la des fa ñuy nattee di fa voté budget yi fa ñoom fa représenté muy assemblée nationale lii moo tax ñu taxawal kuréel bii incha allah fas yéene nekk ci département wu Sénégal yëpp def suñu liste nationale pour que envoyé ay députés yoo xam ne ay avocats la ñuy doon pour les territoires lii moom mooy sababu li nga xam ne créé nañ ko muy ndax yéen da ngeen dem yéen kese am na yeneen coalition yoo xam ne lëkkaloo ngeen pour mën a def ci waaw bu toll ni élection nationale kenn du ci dem yow kese moo tax dans les jours à venir am na ay yeneen i coalition yu mel ni ñun ñu ñu contacter incha allah dinañ def toutes les négociations pour que lépp bu mu gën a yaatoo ñu demee ni parce que jàpp nañ ne ñun lii ñuy défendre képp ku bëgg Sénégal képp kuy politique ku bëgg Sénégal boo ko déggee dañuy woo dooleel waaye dañuy woo dañu wàññi donc jàpp nañ ne balaa dépendoo ba incha allah dinañ am coalition bu yaatu boo xam ne bii département bu ne dinañ fa investir liste nationale ñu investir fa pour que à l'assemblée on ait le maximum de députés yu nekk ay avocats pour nos territoires. waaw